da 1 a 10 nella lingua senegalese. benn, uno, benn. Due, ñaar, due, ñaar. Tre, ñett, tre, ñett. Quattro, ñeent, quattro, ñeent. Cinque, juróom, cinque, juróom. Sei, juróom benn, sei, juróom benn. Sette, juróom ñaar, sette, juróom ñaar. Otto, juróom ñett, otto, juróom ñett. Nove, juróom ñeent, nove, juróom ñeent. Dieci, fukk, dieci, fukk. Se volete sapere come si dicono da 1 a 100 nella lingua senegalese, trovate il mio